tahirou Sarr dégg naa coow li bari man nag am na fu ma ànd ak moom parce que àdduna bi yëpp wër naa ko def naa lu plus de 100 pays fu nekk dem naa fa mais Sénégal li fi am Sénégal rek la am réew moo xam ne bi laisser-aller la man li ñuy wax intégration africaine gëm naa ko mais tuuti laa ci gëm tuuti du ma ko nëbb de booy ba ñu ne racisme la wala nangam na yow faale wu ma ko alquran def nañu ne inna jaalnaakum suuban wa qabaila li taarafu inna jaalnaakum shuhuban wa qabaila li taarafu yàlla dafa séddale état yi ah séddale territoire yi séddale peuple yi séddale askan yi séddale nation yi kon yàlla boolewu ñu ñuy benn suuban ay peuple ak i nation ak i askan kon yàlla ñu njëkk a séddale loolu li nga ciy jàngee boo amee culture islam mooy bu fekkee ne yow malien nga yow man sénégalais la damay jël sama identité sénégalais ba mu jeex ak samay culture ak samay pas-pas ak samay ngëm-ngëma sénégalais bi mooy sama identité malien bi jël ko moom it bu malien ba culture malien identité malien valeur malien mu jël ko ak intérêt malien ma jël sama bos xam nga kon ku ne am nga sa identité alxuraan ne li taarafu bu ku nekk téye identité am respecté ko mu ne na ngeen xool la ngeen mën a bokk la cohésion cohésion waaw ngeen essencé ko lañ mën a bokk ci économie ñu essencé ko lañ mën a bokk ci culture ñu essencé ko ci loolu foofu ngay gisee unité africaine ak intégration waaye da ngay nekk yow ba noppi doo ko bokk ak kenn waaye boo nekkul mënoo bokk ak kenn dafa am lu ñuy wax ci mathématique kulliyan ak jismiyan maanaam moitié ak complet mais man damay nekk sama moitié bu complété ci man yow nga nekk sa moitié bu complété ñu doog a ànd plus ak moins waaw mais bu fekkee ne man nekkuma kon kay ñaar nekku fa donc Sénégal dama d'accord ci képp ku fi yeewoo nga am carte de séjour te dinaa ci joxe signe ñu xam li may bëgg a wax amul benn réew ci réewu àdduna bi léegi booy dem mu mel ni Sénégal amul réew moo xam ne bii frontière ba boo fa xas a dugg amul contrôle bu baax te boo duggee frontière ba ci capitale ba kenn du la laaj kayit mën nga fa dund fanweeri at kenn du la laaj kayit population bi 17 millions lañu mais ñun suñu 8 millions est-ce que suñu 6 millions wala 7 millions d'étrangers mi ngi fi te kenn xamu leen amul benn réew bu mel noonu kooku mooy benn deuxièmement man réew mu ma dem wàcc ci aéroport ba réew yu bari ci àdduna bi dama ko laajte pour xam ko da ngay wàcc ci bii couloir nekk étranger fii jaar mais bii couloir waa dëkk bee fii jaar àdduna bi dañu sàmm seen doom sàmm seen réew même réew yi gën a civilisé ci àdduna bi gën a développé ci àdduna bi ëpp démocratie ci àdduna bi ëpp justice muy Amérique muy France muy leneen boo fa demee këyit yu wóor moo la fay dëj këyit yu wóor moo tax nga am fa liggéey te foo fanaan te xam nañu ko buñ la soxlaa seet si woo la te ñoom bu dee démocratie